jaa ngeen jëf ci ànd beeg ñun mi ngi noonu comme ni ngeen ko gisee noonu ci vidéo bi ñi nga xam ne ñooy farandooy Ousmane Sonko yi fépp foofa dem rek ñaa ngay dégg ñuy yuuxu ca kaw naan Sonko mel ni ñoom ñi ngi ci wàccaayu élection yi nga xam ne moo nar a am fii Sénégal 25 février bi ñu dëgmal 2024 ginnaaw bi nga xam ni kii di Ousmane Sonko joxe na ndigal ñu parrainé ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye muy numéro 111. boobaak léegi nag parrainage yi mi ngay wéy fépp ci biir réew mi rawatina bitim réew ngeen gis noonu Cheikh Bara Ndiaye wàcc ci terrain bi ngir récupérer li nga xam ne moo di carte d'identité yi ngir ñu mën a parrainer ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye mu mel ni jamono ji ñu ngi ci wàccaay wi ngir parrainer waaye tamit ngir voter ak jàppale ki nga xam ne moo di ndawal Ousmane Sonko di Bassirou Diomaye Faye